أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والتدفين awalam yasiru ndax dañoo doxut fi lardi ci suuf ndax ñoom yéefari Màkke yi dañoo doxut ci suuf ba gis kéemtaan yi nga xam ne yàlla def na ko ci suuf de fa yanzuru ñu seet nag kayfa kaana aqibatu naka nekke mu jëg ñaaña alladina ñaaña kaanu nekkoon nañu min qabli mooy nekk lañu seen njëkk de nit ñi leen njëkkoon anañu dox leen ci suuf tukki seet leen ñoom ñëpp dem nañ de noonu ñu demee yéen tamit noonu ngeen di demee de kaanu nekkoon nañu nag ñoom kaanu nekkoon nañu hum ñoom ashaddu di gën a tat min hum ci ñoom quwwatan ci kawteef ci kattan de nit ñu njëkk ñooñu ñoo leen ëppoon doole ñoo leen ëppoon lu nekk ñoo leen ëppoon wërsëg ñoo leen ëppoon xam-xam ñoo leen ëppoon kattan lu nekk rek ñoo leen ko ëppale woon waa saran ak jeexital filar de ci suuf de li ñuy def ci kaw suuf yëpp itam ni ki ay manga ay usine ki ay pare loolu itam ñoo leen ci ëpp ñoo leen ci man fuuf du ñu seen morom faaxasahum laa wala leen yàlla bisuna bim ci sabab si ay bàkkaar seen te terewuñ nag ba nga xamee ne mooy nañ gëmuñ seen yonent yi weddi nañ yàlla daf leen a alak ak loolu ñu am yëpp ci àddina yàlla alak leen de bon xam-xamu àddina du mooy génnee darajaay nit ak màggaayam màggaay ëllëg rek la ko yàlla di may jaam mooy ëllëg ci àllaaxira ku fa màgg rek màgg nga fii nag ku fi màgg itam loo màgg xam nga ne li ngay màgg dafay deñ dina màggal dina deñ de moo tax mu ne seen jéey di ngeen def yëpp yéen a ngi doon di ko fi romb di dem fa axasahumullah wax lag leen yàlla di sunu bim ci ay bàkkaar seen de ñoom ñëpp yàlla alag na leen wa maa kaana nekkul lahum ñeel leen minallahi ci min waaqin aji musal jóg dina musal leen minallahi ci yàlla bés bu ñu demee nag ba nga xam ne xalakare ñëw na bu boobaa xalakare jooju yàlla di leen teg kenn mënu koo tekki de zaalika loolu seen bi annahum naka ñoom ñooñu xéefar yooyu yàlla di xalak kaanat nekkoon na taatihim di dikkal leen rusulu may yonantu seen bil bayyinaat ci ay kawteef yonent yi daana ñëw ci ñoom di leen indil ay kawteef yu wone ne ñii yàlla leen yónni waaye terewul ñu weddi leen de fa kafaru ñu weddi yonent yooyu fa axasahumullahu xalak leen yàlla ñoom ñëpp weddi nañ waaye itam yàlla xalak na leen de innahu naka moom yàlla moomu xawiyun aji dëgër la mu shadidul iqaabi tat ñi mbugal la mu de yàlla borom kattan la te itam mbugal mu wax ne am na ko mu ne mbugal mu métti la de wala qad arsalna ñun de yónni nañu muuse bi ayatina ci kawteef sunu wa sultaanin ak kulay mu biinin bu jaaji bét yàlla bi mu yónni yonent yàlla Muusa jox na ko ay kawteef yu bét ay kawteef yoo xam ne xeet bi bokk na ci loxo li bokk na ci ak yeneen kawteef yoo xam ne wone na ko ba muy juróom-ñeenti kawteef yépp waaye terewul bu ñëw rek ñoom Firawna weddi ak ay na duñ gëm bon kawteef mënta tax a gëm nit te kawteef mënta tax nit gëm yàlla rek moo mën a def ngëm ak jub ci xolu jaamam waaye leneen loo jàpp ne mën na laa jubal rek loolu mënu ko de bon kawteef baax na anaam nit ña xam ne kii am na lu màndat waaye nag du mooy gëmloo nit de ñoom ci ñoom la yàlla yónni Muusa de ak Haruna ba ñëwee indi yonent yàlla ci ñoom fa qaalu ñu wax ne haada kile fa qaalu ñu wax ne saaxirun ab jabar la kazaabun bu dee naraakoon de kii ñëw ne yàlla ko yónni benn njabarkat rek la te dafay fen li muy wax yàlla yónni wu ko de falammaa jaa'ahum ba mu dikkee leen bil xaqi ci dëgg ga min naa tukki ci ñun
ba ñu xamee nag weddi nañ yàlla dal di teg ci loxo yonent yàlla Moussa ay tegtal yoo xam ne wone ne yonent yàlla la ba mu ko defee nag nit ñi tàmbali di gëm yonent yàlla Moussa di ko topp si ci diineem ñu bëri commencé di tuub di fekk si yonent yàlla Moussa Firawna itam loolu jaaxal ko nit ñaa ngi tubbi nit ñaa ngi génn ci diineem ji mu doon woote di ñëw fekk si yonent yàlla Moussa ci ineem ba mu ko defee nag mu dal di jël ay pexe moom itam de xaalu mu ne uqtulu rey leen abna alladina doomi ñaaña amanu gëm nañu ñi nga xam ne gëm nañ rey leen seen doom yu góor yi wastaxyu desal leen nisaahum ay jigéen seen rey leen seen doom yu góor yi seen doom yu jigéen yi ngeen bàyyi leen fa rek wa maa kaydul kaafiriina waaye deet pexeem xeefar yi illa fi dalaalin dara ji nekk la ci xalkare ci xalaku waaye xeefar lum fexe pexe di ko fexeel jullit di ko fexeel ab yonent pexeem dafay mujj ndax saay rek ndax lii yàlla amal bëggal ko nga ne sama pexe laa koy dindee da ngay sonn rek waaye li yàlla amal na ko ba pare rek bon wa maa kaydul kaafiriina di pexeem xeefar yi illa fi dalaalin dara ji nekk la mu ci xalaku de ñoom seen pexe yépp dafay nax saay rek waqaala wax ba mu ko defee nag Firawna ba mu jàppee ba muy wax ak Moussa noonu ay nit mer Firawna mer jóg di xattalaayu ni dafay rey Moussa naan zaruni bàyyi leen ma aqtul ma rey Moussa te kenn nekku fa di ko téye kenn nekku fa di ko téye kenn nekku fa di ko aaye diggante mag yonent yàlla Moussa waaye boobu moo àgg ci mer ak jaxasoo foo xam ne xamatu du muy wax rek mu ne zaruni bàyyi leen ma aqtul ma rey Moussa wala yaduna mu xoo moom Moussa rabbahu boromam de bàyyi leen ma rey Moussa na Moussa moom man a fekkee am na kattanam na lu muy wone na oo yàlla mi muy oote nen na yàlla ñëw dimbale ko ba Firawna ba tey mooy wax mu ne inni naka man axaafu dana ma ragal an yubaddila bu ma wattat diinakum diina seen ji ngeen nekk de jaamu gi ngeen may jaamu def ma yàlla loolu la yonent yàlla Moussa bëgg a soppi ci yéen bu leen ko nangu de wa an yuzira ak bu mu feeñalat fi daal di ci suuf al fasaad ak yàqu de mu ne yonent yàlla Moussa la min di dafa bëgg rek man maa yàlla mu folli ma ci sama yàlla gi ba pare feeñal nag ci suuf yàqute goo xam ne kenn du xam nu mu am ci yàqute loolu mooy xeefar yi mag yi foog bañ demee yàgg ci liñ nekk lool ba dañuy mujj foog ne dëgg la ku ànd ak ñoom yaa ngi ànd ak ñoom ci dëgg ku àndut ak ñoom nag yow yàqkat nga dangaa bëgg a yàq ci kaw suuf dangaa bëgg a yàq nit ñi bu ko defee nag bu boobaa gannaaw yàq rek nga fi nekkee bu boobaa rey pour ñoom rey la jaadu na waqaala wax muuse inni naka man muslu na ma bi rabbi ci borom sama ba nga xamee ne def na noonu nag Firawna ne daf koy rey dal di jël ay gardam ay pexeem ne dañuy rey yonent yàlla Moussa fekk am na waay boo xam ne gëmoon na yàlla ci seen biir naan Firawna bu leen ko rey bàyyi leen ko de waqaala wax Moussa ne inni nag man muslima bi rabbi ci borom sama wa rabbikum ak borom seen min kulli mutakabbirin ci yëpp aji rëylu laa yuminu ko gëmtuñu bu yawmil hisaami ci bésab xisaab ba de ba mu ko defee nag ba nga xamee ne mu ngi koy bëgg a rey Moussa ne man maa ngi muslu ci sama borom bi nga xam ne mooy seen borom yéen tamit maa ngi muslu ci moom képp koo xam ne da ngaa rëy foog ne du la neex nga def ko ci àddina te kenn ma nerul la dara koo xam ne gëmut ne xisaab dana ñëw mu ne maa ngi muslu yàlla ci kooku de te yàlla dina ma musal ci moom wa qaala wax rajulun waay min muminin ku daa yi gëm min aali Firawna bokk ci ñooñ Firawna ñu ne doomu bay taxam la doomu bay taxi Firawna la ba Moussa bëggee ba Firawna jógee ne dafay rey Moussa moom itam moo jóg yegtumu ko dana mën a bëgg maanaam gëmam ak gëmam ga
moom mu ngi ñëw ba nga xamee ne Firawna jël na ne dafay rey Muusa boobu la doora feeñal boppam ne jullit la mbokkam Firawna la nee nañ doomu bay taxam la dafa gëmoon waaye feeñalul gëmam nëbb gëmam ba nga xamee nag jóg nañ ngir rey Muusa boobu la doora jóg moom tamit ngir feeñal gëmam yàllaam taxaw nag ne bu leen rey Muusa de lu tax ngeen di ko rey du ngeen koy reyee ataqtuluuna ndax da ngeen rey rajulun waay an yaqula bu mu waxat ne rabbi borom sama allahu yàlla du ngeen koy reyee lu muy lim taxaw rek ne yàlla sama borom loolu ngeen ko bëgg a reyee loolu bu ngeen ko defee tooñ ko de waqad jaakum dikkee na mu leen bi bayyinaat ci ay kawteef leen rabbi ko mu tukkee ci borom seen de te loolu mu leen wax indi na ay kawteef yoo xam ne dëggal na ko woyin ñëkku neem nekk na mu kaatiban ji nar su fekkee li muy wax du dëgg dafay fen fa alayhi war na ko kadibuhu loolu ay naxam de ay fenam de su fekkee lii mu leen di wax ne jëlee na ko ci yàlla ma yónni su fekkee du dëgg dafay fen yooyu ci kawam rek lay daanu de woyin ñëkku neem nekk na mu nag saadiqan di aji dëggu fekkee li muy wax dëggu la yusibkum dana jot leen baadu ladi leen na laala yaidukum dana mu defal leen ko ci mbugal de su fekkee moom waxu dëgg digganteem ak yàlla la su fekkee wax na dëgg ngeen di ko weddi da ngeen xam ne moom tamit yéen tamit musiba dana wàcc ci yéen bàyyi ko ci yàlla de te loolu moo xew ñëpp dañoo mujj xalaku ca géej ga ndax lan inna allaha naka yàlla laa yahdi jubalti mu man huwa kaa moom musrifun aji bokkaale la mu kazaabun duutaakoon ay nar la de képp koo xam ne bokkaalekati yàlla nga koo xam ne narkat nga rusoo fen rusoo sos loolu yëpp mu ne bàyyi leen koog yàlla rek yàlla du ko jubal du jubal ay pexeem du jubal ay waxam pexekat ci yi muy tabax ay pexeem yëpp mooy wax mën a wax loolu mu ne yàlla nee na nag seen wax yooyu ak seen pexe yooyu yàlla du ko mujjal du am barkere inna allah nag yàlla laa yahdi jubalti mu man huwa kaa moom musrifun aji bokkaalekat la mu aji bokkaale la kazaabun ku di aji duutaakoon de koo xam ne dafay fen rek di duut rek kooku yàlla nee na du jubal ay mbiram de yaa qawmi yéen sama lakum yàlla leen almulku nguur al yawma tey zahirina mit bu ngeen di woy not fi di ci suuf de Firawna ak nitam ñi Musaa ngi leen di wax yàlla may na leen nguur yéen a not ci kaw suuf si yéen a ci am kàddu ci kaw suuf tey fa man yansuruna anaka dana mu dimbale nañu nag min ba si laay ci mbugalam yàlla neem dikk na loolu yéen a ko moom mbugalam yàlla nag bés bu dikkee nag kan mooy taxaw ne dama leen di jëñal mbugalam yàlla moom maanaam xamut de in jaana neem dikkal nañu bu boobaa aji dimbale amut de bu fekkee yéen a fi nekk di seen àddina di kërti seen àddina di ko defar di ko yëkkati mu jaral leen lim leen jaral yépp jaral leen noono jaral leen rayante jaral leen lu nekk seen àddina te àddina googu nag lu ngeen ci am lu mu bëri dafay jeex tàkk mel ni mustaam de su ko defee nag bés nga ñëw boo xam ne da ngay dem te doyoo baale dara yonent ne niñ kuy dem na nga juddoo woon rek na nga juddoo noonu ngay demee àllaaxira de doo sol dara nday seete ne yonent loolu dina ñaaw di ñëpp def ay yaramu neen ñëpp di xoolante yonent ne ko toskare sa bésab keroog kenn xamul jotu xool kenn de ñëpp ñu seen ku nekk rek sa bopp doy na la de mu ne ñoom dañu ñëwee al yawma tey waaye fa man yansurunaa naka dina mu dimbalam si daayi ci mbugalam yàlla in jaa'anaa nem dikkal nañu mbugalam yàlla bu ñëwee wàcc ci suñ kaw kan moo ñuy dimbale maanaam kenn mënu ñoo dimbale de xaala wax firawna ma ngay wax ak nitam ya di leen waat ne leen ma urikum wonti ma leen illa ma ara ndara la gis na ma ko firawna lim gis ne mooy yoon wu baax nee na yoon woowu ci la oo ay nitam wa ma ahdikum jubalti ma leen illa sabila rashadi ndara yoonu njub de yoon woo xam ne yoonu njub la yoon bu nekk ci kaw dëgg loolu laa leen won de loolu mooy réer rek nit ñi nga xam nit àddina yi nga xam ne bu ñu demee ba toog ci seen
nguur yi ba jekku dañuy foog ne loolu rek mooy dëgg li ñuy def mooy dëgg li ñuy wax mooy dëgg ku uteeg ñoom yaa génn yoon nekkoo ci yoon ku uteeg yoon nag bu boobaa ah de ak dee jege na la wala luñ la mën a alagee rek jege na la ñu def la ko ndax ñoom toog nañ ci seen nguur foog nañ ne seen wax mooy wax seen jëf mooy jëf moo tax Firawna mu ne ma ahdikum illa sabila rashadi yoonu njub rek ci laa leen teg de waqaala wax ladi kaaka amana gëm na mu ndax moom tamit mbokki Firawna la waaye dafa gëmoon di ko nëbb ci jamono Firawna jamono Muusa ñaari nit rek ñoo gëm mooy muuminu al Muusa mooy kii ak jabaram ñoom ñoo gëmoon de ak jabari Firawna ñooñu gëmoon nañ yonent Yàlla Muusa de mais gannaaw googu kenn gëmu ko de mu ne waqaala wax ladi kaaka amana gëm na mu ne ci gëm na yonent Yàlla Muusa yaa qawmi yéenu nit sama inni naka man axaafu dana ma ragal aleykum ci yéen misla yawmi dabi misla yawmi laxsaabi kemb bi sëb laxsaab de maa ngi ragal li daloon kuréel yi nga xam ne jiitu woon nañ te ñooy ahzaab yi nga xam ne dañ daan weddi seen yonent bu nekk ak kuréem ñi koy weddi mu ne maa ngi leen di ragal loola daloon kuréel yooyu yéen tamit dal leen de yàlla xarak leen waaye yàlla wax na xeetu yonent ne ko du ma la xarak de misla dabi qawmi Firawna kemb jëfi baaxab niti Firawna yi de niti Firawna yi itam baaxoon nañ weddi yonent Yàlla Muusa topp seen àddina rafetal ko mu ne da ngeen a mujj mel ni niti Firawna yi de niti Nuux qawmi Nuuxin niti Nuux yi de waa àddina gaadoo Samuuda ak Samuuda da ngeen a bugg a mel ni ñooñu nga xam ne dañoo dawe woon weddi seeni yonent yàlla alag leen da ngeen a bëgg a mel noonu wala dina ak ñaaña min baadihim wa nekk la ñu ci gannaaw seen ak ñi nga xam ne ñëw nañ ci gannaaw ñooñu ñoom tamit di weddi seeni yonent de wamallaahu déet yàlla yuridu muy na ma zulman tooñ li baadi ci yàmmi de yàlla du tooñ ay jaamam te na mu leen a tooñ de waaye xaw mi yéenu nit sama innee naka man a xaafu dana ma ragal aleykum ci yéen yow ma tanaadi bi sa potante de ba yéen jaam yi maa ngi leen di ragal loo ngeen wattu doo xam ne yéen ñëpp da ngeen daje ci benn pàkk ngeen defee waa say dem safara waa aljanna yi nekk aljanna su ko defee nag ñi nekk aljanna dañu yundu di oo waa safara yi di leen wax naan ndax li leen yàlla digoon fekk ngeen ko ñun de fekk nañ li ñu yàlla digoon su ko defee nag waa safara yi itam di séentu waa aljanna yi di leen wax ne may leen ñu ndox mar maag ñu bëgg a rey may leen ñu naan waaye yàlla ne leen ndox moom yéen du ngeen ko naan de yéen xéefar yi de su ko defee nag ña ngay xootante jullit ñaag xéefar ña ku ci nekk ngi wax li nga xam ne moom nga nekk de jullit ñaa ngi sant yàlla ci xéewal yi nga xam ne yàlla woon na leen ko ci aljanna xéefar yi ña ngay nekk ci safaraak seeni marak seeni métit ak dañ leen di lakk ba nga xam ne danañ ñaan yàlla ne ko may ñu benn bés rek ne malaaka mi ñaanal ñu yàlla mu may ñu benn bés rek ñu génn dem nappalu ji ci métit bi su ko defee nag ñu xoyofalal leen seeni mbugal waaye taxul ñu génn leen ci wamallaahu déet yàlla yuridu muy na mu zulman ak tooñ li baadi ci jaam yi de yàlla na muta tooñ ay jaamam waaye qawmi yéenu ni sama innee naka man xaafu dana ma ragal aleykum ci yéen yowma tanaadi bi sa wootante ba te mooy yowmal qiyaamati de ngeen di wootante waa safara yi di woo aljanna yi waa aljanna yi di woo waa safara yi yow ma tuwalluuna bés ba da ngeen dëdd mudbiriina mit mu ngeen di wone ay gannaaw de bés àllaaxira boobu xam ne kenn ku nekk dafay daw moromam de maalakum déet di ñeel leen minallaahi mu tukkee ci yàlla ci mbugalam yàlla min aji musal de te mbugalam yàlla moomu keroog ngeen jàkkaarloot ba tax ngeen di caadi di daw yi keroog kenn mënu leen cee musal de kenn mënu leen a tere wàcce mbugalam yàlla mu wàcc ci yéen kenn mënu ko tere de wa man yudlilillaahu ku réeral na ko yàlla fa maa lahu déet di ñeel ko min haadin aji jubal jooju dina ma jubal ko képp koo xam ne yàlla réeral na ko kooku
kenn mënu koo jubal de ndax njub ci xol lay nekk yàlla moo koy bind ci xol jaamam nit mënta jubal kenn yonent yi sax mënuñoo jubal kenn mais dañ lay tegtal yoonu njub borom xam-xam yi mënuñoo jubal kenn mais mën nañ laa tegtal yoonu njub waaye njub dëgg-dëgg yàlla moo koy def ci xolu jaamam bu ko neex yàlla nañu ko may su ko defee nag foofa rek la njub mën a bàyyeekoo de mais yeneen yi ñuy tëral yépp mënta indi tax doomu aadama jub bi nga xam ne moom la yàlla bëgg ci moom de wala qad jaakum ndikkal na leen yusufa min qablu ca jëkk bil bayyinaati ci yàlla yu weexee ndaxam yonent yàlla Muusaa mii di ñëw ci yéen bala moo yonent yàlla yusufa ñëwoon na ci yéen ci njëkk de indi leen ay kawteef yu leer nañ mais taxut ngeen gëm fama ziltum dañu mos leen a dañ fii shakkin ci sikk mimma jaakum ne mu dikkee leen bii ak moom de ngeen nekk di sikki ci leen yonent yàlla yusufa indee dikkee hatta ida halaka ba halakee ba dee yonent yàlla yusufa qultum ngeen wax ne lan yabasa laahu yonentil yàlla min baadi ci gannaawam rasulan ba yonent de ba yonent yàlla yusufa génne àddina dee ngeen bég kontaan nen ndokk yàlla dootu yónni beneen yonent ci ñun de kadalika kem réer googu ñu réer ñoom ñooñu yudillullahu lay réeral yàlla man huwa kaamoo musrifun aji bokkaale la mu ak yàlla murtaabun kuy aj ci sikk ci mbiram diine yàlla de alladina ñaañu jaadiluna danañu dagge fi ayatillahi ci kawteef yàlla bi xayri sultaanin ci dohut lay ataahum moom dikkal na mu leen ñi nga xam ne dañuy dagge rek dëgg la am naag amut ak ñëw seen xel rek lu nekk rek ñi mën nañ cee seen dugal seen xel di dagge wala seen xam-xam ba ci attey kawteef yàlla yi sax dañ ciy dugal seen làmmeñ ak seeni wax mu ne dañuy def amul benn njëriñ de te li ñuy def amuñ ci benn lay boo leen laajee indi leen tegtal amuñ ko bon nag du ñuy nekk di wax yoo xam ne amul njëriñ de ataahum dikkat na mu leen kabura màgg na maxtan mer indallaahi fa yàlla ñooñu yàlla mere na leen mer mu màgg wa inda ladina ak ñaaña amono gëm nañu judul ñi itam mere nañ leen de kadalika kem réeral googu ñu réeral xéefar yooyu yatbawullahu lay kaste yàlla ci réer ala qulubi ladina ca xoli ñaa ala kulli qalbi mutakabbirin ci xolab jëpp aji réy ci xolab képp aji réylu jëbbaarin ku daa aji xiis de yàlla ni nga xamee ne noonu la tëjee xoli xéefar yooyu jiitu naka noonu itam noonu lañ tëjee xoli ñi nga xam ne dañoo rëy mënuñoo gëm yàlla ñemuñ ci rëy rek waaye boole ko xiis mbëru ci kaw nit ñi kooku itam na xam ne yàlla nee na dana taseeg moom de wa qaala wax firawna yaa haamaanu yow haamaana ibni tabaxal lii ñeel ma sarxan taaxam kaw wala ibni tabaxal lii ñeel ma sarxan ngunu laa liya ndaxtale man ab loo ma jot al asbaaba yoon ya asbaaba samawaati yooni asamaan yi juróom yooni asamaan yi fa talew te may yët ilaahi Muusa jëm ci yàlla Muusa ya waaye ni nag moom daa zunnuhu dana ma jot ko kaasiban mu aji nar de mu ngoog firawna ak bewam mu ne bi yonent yàlla Muusa ñëwee xoo ko jëmee ko ci yàlla mu weddi yonent yàlla Muusa weddi gu mat sëkk di xëcc di ñi di ko weddi ba mu ko defee nag nim leen bëgg a weddee mu ne fii yàlla nekk foofu lay dem waxtaan ak yàlla pour mu xamal leen yonent yàlla Muusa mi lan la mu dal di santaane nañ ko tabax boo xam ne dafa yëkkati ko ba ci asamaan mu dem seeti yàlla de waxtaan ak moom ba mu ko defee ñu tabaxal ko ngunu goo xam ne gudd na ba àgg ci niir yi ba ngunu gi ba ngunu ga pare ba àgg ci ba nga xam ne àgg na ci niir yi Firawna ci la bugg a yéeg nag ne dafay seeti yàlla Firawna yàlla boole koog yàlla dal di ebal Jibril rek mu ñëw dal di daane tabax boobu de mu ne Firawna ne nañ ko tabaxal tabax boo xam ne dina àgg ci asamaan ndax mu gis yàllaay yonent yàlla Muusa
bon ci nga xamee ne doomu aadama musta gàtt itte bëgg a xam doomu aadama bëgg naa xam lu nekk rek bëgg na koo xam ak fu mënti nekk bëgg na koo xam ndax noonu la ko yàlla bindee bu ko defee may na doomu aadama kattan ci jamono yu yàgg ba gis nañ ne asamaan si mën nañ ci àgg ñu tabax ngunu tabax boo xam ne dem na ba àgg ak ñoom ci ayat yu yëkk yi bon doomu aadama musta ñàkk hittewoo bëgg a xam ne ci kaw de léegi nag xam-xam àgg na ci dooleeku goo xam ne nit ñi dem nañ ba romb foofu nga xam ne fa la nit ña xemoon de dem nañ nee nañ ba àgg nañ ci weer wi dem nañ ba nee nañ romb nañ foofu de waaye yooyu yëpp dañuy wax ak wone ci seeni porte la rek waaye lu am dëgg-dëgg yàlla rek moo ko xam de fa ataliama ma yët idaa Moussa jëm ci yàllaay Moussa de ma seet doomi yàlla Moussa doomi yàllaay Moussa ji fu mu nekk way nii naka man la zunnahu dana ma jortu ne Moussa kaasiban nara dafay fen de di ma gëm daal mooy ne Moussa mi ni muy wax du dëgg de wa kadalika kam rafetal googu ñu rafetale zuyina da rafetal wa kadalika kam rafetal googu zuyina da rafetaleef li Firawna ñaar Firawna su amal yi ñaaw ak jëfam yële ni nga xamee ne yàlla rafetal na ci bëti Firawna ba mu foog ne li muy def lu baax la naka noonu la yàlla di rafetale ci xoli xéefar bu nekk rek la nga xam ne moom koy def de wasaddatan fekk nit ñi ani sabili wala si yoonu njub Firawna dal di fekk nit ñi yoonu njub ak képp koo xam ne nekk nga ci place Firawna ci kàttan de wama kaydu Firawna déet fexeen Firawna illa fi tabaabin dara aji nekk la mu ci perte de Firawna ak fexem yu bëri yëpp du mujj fen dafay perte rek ba mu ko defee nag ci jamono jooju Firawna di bëgg a rey Moussa amoon na koo xam ne dafa gëmoon moom la ñuy wax muuminu ali Moussa muuminu ali Moussa moom moo daw ñëw ci nit ñi ne leen fekk Firawna fi ndaje ak mbooloo mi bàyyi leen kii ngeen bëgg a rey waxut dara du dul yàlla mooy sama borom ngeen bëgg koo rey bu ngeen ko reyee da ngeen ko rey ci kaw ay tooñ rek te bu boobaa nag xamu leen di topp ci gannaaw loolu yàlla mën na leen ci xalagee rek kooku ba tey mooy wax waxaala wax la ni kaaka amoon a gëm na mu yaa qawmi yéenu ni sama ittabi'uuni topp leen ma ahdikum ma jubal leen sabila rashadi yoonu njub de topp leen ma woon leen yoon wi yoonu njub lan la du lii Firawna di leen oowu leen ci njub ñëw leen topp ma woon leen yoonu njub de yaa qawmi yéenu ni sama innama haadihi alxayaatu naka bi de dundu duniya hadduna mataan yóbbal la dunda fa àddina bi yàggu dara yóbbal bu ndaw la boo fi dundee téeméeri at bés ba ngay génn àddina keroog dafa mel ni mosoo dund benn waxtu de ndax noonu la dund bi gàttee ak liñ ci nekk di ci kër kër yëpp bés dafay ñëw rek nga ñàkk ko ndax dafay ñëw mu yàqu li nga doon dajale yàqu wala bés ñëw yow ci sa bopp nga dee jógee fi de waaye amut ci àddina bi loo xam ne dina béel ak doomu aadama mu nekk fi rek ñun ñëpp suñuy maam ak bàyyi ñu bëri nekkatuñ fi te loolu leen yóbbu mooy yóbbu li ñëw si de génération bu nekk rek ak la koy yóbbu danañ dem de mu ne innama hazihi alxayaatu dunya naka dunda fa àddina bi de mataawun yóbbal la de yóbbal rek bu ngeen di yóbbuloo te dafay dañ de wa inna laaxirata naka xalaaxira hiya moom daarul xaraari mooy kër ak sax xalaaxira ga njëm foofu la nit ñi di amee saxuwaay bu dëggu yaay ma saxuwaay ci aljanna yi yàlla ñu ci yàlla yóbbu yaay ma saxuwaayu safara de foofu moom boo fa xasee dem xaalidiina rek ngay dégg xaalidiina fiihaa abadan loolu àllaaxira rek la am de waaye àddina bi moom dafay jeex takk dara du fi des de maanaam la ko def na mu sayyatan lu ñaaw falaa yujzaa defu fay ko illaa mislahaa dara kenam de képp koo xam ne def nga lu ñaaw lu xem ni la nga def rek buñ lay fay moom lañ lay fay kenn du la dollil ci say ñaawteef waaye kenn du ko wàññi de wa man amila ku jëf na mu saalihan jëf ju xiw min zakarin ca laala moom góor la aw unsaa ki jigéen woowu te moom muuminun aji gëm na mu
fa ulaa'ika ñooñu la gaa yi yadxuluuna danañu xarafal jannata aljanna yursaquuna def na wërsëgaleen fiihaa ca aljanna bi xayri xisaabin ci lu ab lim de ñi nga xam ne nag dañoo gëm yàlla def lu baax sawaawun góor la wala jigéen te ba mu koy def mu ngi koy def ci kaw gëm yàlla ndax loo def ci lu baax te tabaxoo ko ci kaw gëm yàlla loolu amut yàlla wax na ni mu koy def daf ñoo wax ne fa jaalnaahu habaan mansuuran ñi nga xam ne ñu ngi def lu baax te tabaxuñ ko ci kaw gëm yàlla yàlla nee na ñooñu seen liggéey ngelaw laa koy soppi de aw du leen amal benn njëriñ waaye ñi nga xam ne nag dañuy def te yàllaay tax ñuy def mu ne ñooñu ñoo moom daarul xaraar ñoo nekk ci kër gi nga xam ne kër guy sax la de kër goo xam ne boo defee benn ñu fay la fukk te dégg nga yàlla nee na ngay góor ngay jigéen ñoo ñëpp yàlla nee na daf leen di dugal aljanna te bu leen dugalee aljanna emut ci loolu rek jox leen ay wërsëg yoo xam ne kenn mënu koo takk kenn mënu koo lim de ndax bëri xaay ga ak mataay ga yursaquuna def na wërsëg leen fiyaa ci aljanna yooyee bi xayri xisaabin ci lu taw lim de wa yaa qawmi yéenu nit sama maa lii ana loog man adookum may xoo leen ileen na jaati jëmee ci mucc yéen nit ñi lu tax man yonent yàlla Muusaa mooy wax ak nitam ñi ba tey lu tax ma leen di xoo jëmale leen ci mucc yéen ngeen di ma xoo jëmale ma watadoona nii te yéen ngeen di ma xoo ileen naari jëme dama safara man maa ngi leen di xoo ngir yóbbu leen aljanna ak ngeen mucc ci mbugalam yàlla ak meram yàlla yéen nag yéen watadoona nii ngeen di ma xoo yéen ileen naari jëme ma safara yéen ngeen di ma xoo ngir yóbbu ma safara te doona nii da ngeen xooma li ak fura ngir ne ma weddi billaahi ci yàlla da ngeen may xoo ndax ma weddi yàlla foo shirka may bokkaale bii ak yàlla maa lay sa loolu nekkul di ñeel ma ilmun xam-xam bii ci moom de ngeen bëgg maa wax loo ci yàlla loo xam ne man aw ma ci benn xam-xam wa ana man Muusaa adookum dana ma xoo leen ilal azizi jëm ci aji not ci nguuram alxafaari ka daa ji yéggal ay bàkkaat ñeel ko tuub na mu de laa jarama dëgg annama tadoona nii naka la da ngeen xooma ilay jëm ci moom day sa dafu deddi ñeel ko daawatun ak xuyu fi dunya ci àddina wala fi laaxira te ak ëllëg ci àllaaxira de li ngeen may xaw duma ko xuyu mukk duma ko xuyu fii ci àddina duma ko xuyu ëllëg ci àllaaxira de ndax luñ koy oo mooy dañ koy oo ngir mu utal yàlla bokkaale ngir mu weddi yàlla ngir mu nekk xéefar ngir lépp loo xam ne rek yàlla aaya ne jaam yi ne bu leen ko topp ci loolu lañ koy oo pour jëme ko ci de mu ne leen li ngeen may xoo yëpp réer rek la man duma leen ci topp de te loolu du xoote te duma ko xuyu fii ci àddina ëllëg ci àllaaxira itam duma ko yu de boo dama raddana delluwaay sunu ilallahi jëm ci yàlla jëm na ci yàlla de ñun ñëpp danañ dellu ci yàlla de wa anal musrifiina naka xéefar yi hum ñoom asxaabu naari ñooy woromi safara de xéefar moom safara rek ku dee ci kéefar safara rek nga jëm de waa ak kéefar ak nu kéefar gi mën a demee nag nu kéefar gi mën a demee yàlla joo xam ne sa xel nga ko liggéeyee yàlla joo xam ne sa xel nga ko xelaatee sa xel nga ko tabaxee loolu yëpp du mu jóg yow fen du dut perte ëllëg ci àllaaxira de ndax sa xel mi lim rëy yàlla moo ko bind yàlla moo la ko may yàlla moo ko amal yàlla moomu may la nag ne la gëm ma man yàlla boo ma gëmee man yàlla bu boobaa sa xel dina la may loo xam ne da nga ci gën a jëriñu de mais boo gëmut yàlla sa xel mën na laa sànni de parce que tazkuruuna wallahi ba mu ko defee nag Muusaa waade na nitam ñi Firawna ak ñi màndat wax na leen waade na leen waaye ñoom bañ nañoo wuyu bañ nañoo nangu oote yonent yàlla Muusaa ñoom ñëpp ñu ngi xéefar njëkkalante ngir bañ bëgg a rey yonent yàlla Muusaa waade na leen lim jëlee ci yàlla waaye ñu bañ
Moussa nag léegi mu ngi wax ak ñoom ne leen fa sa tadkuruna wallahi xel ngeen a fàttaliku bu ngeen gisee mbugal ma ëllëg bu ngeen demee ëllëg ba gis mbugal ma da ngeen fàttaliku maa aqulu dama wax lakum ñeel leen de li ma leen di wax nii boo ëllëgee bu ngeen jàkkaarloog mbugal di ngeen ko fàttaliku de woowu fawidu dana ma joyal amri mbir samay laay jëm ci yàlla man nag nu ngeen mën ci def ñu ne dañuy rey yonent yàlla Moussa de ñu dal di préparé ngir rey yonent yàlla Moussa dal di leen sori de mu ne dal di wax lii woowu fawidu dana ma joyal amri mbir sama ilallahi jëm ci yàlla inna allah naka yàlla basirun aji gis sama bi de baa di ci jaam yi de bokk na ci laaya yi nga xam ne bu ko jaam di jàng ak yeneen juróom-ñaari ak juróom-benn laaya qul yaa ibaadiya alladhiina asrafu laa taqnatu min rahmatillah juróom-ñaari laaya yoo xam ne yàlla wàcc na ko mu ngi ci alquran Seydina Aliyu nee na mooy sab'ul munjiyaat ku ko jàng suba bu asamaan si doon daanu da nga mucc de ku ko jàng ngoon itam bu asamaan daanu da nga mucc de qul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allaahu lanaa huwa mawlaanaa wa inni tawakkaltu alaa Allaahi wa maa min daabbatin ak juróom-ñaari laay yooyu de inna Allaaha naka yàlla basiirun aji xool la mu aji gis la mu bil ibaadi ci jaamam yi yàlla nga gis ci jaamam yi de fa waqaahu Allaahu ba mu waxee lool nag yàlla daldi koy musal fa waqaahu Allaahu musal ko yàlla sayyi'aati maa makaru ñaawteef ak seeni pexe ñoom firawna ci bëgg koo rey waxaaqata wàcc bi aali firawna ci firawna ak ñooñam suu'al azaabi ñaaw ak mbugal mu ñaaw moo wàcc ci ñoom de mooy yàlla labal na leen ci géej ga te ëllëg itam ak naaru safara yuuraduuna def na gaaral leen alaya ci moom de ëllëg itam li leen yàlla di doolil ci mbugal moomu mooy ne safara de guddeeg bëccëg ñu ngi leen di gaaral rek leen lakk safara de xudu woon ca suba waa chien ak ca ngoon de loolu la ñuy nekkee ëllëg àllaaxira ñu ngi leen di gaaral safara di leen ci lakk suba ngoon de wa yawma taqumu bés ba dana taxaw ñu wax leen ne saatu bés penc ñu leen di wax ñoom yëppar yi ne leen adxilu xaraf leen ala firawna yéen firawna ak ñooñam ashaddal azaabi gën jaa tat ji mbugal de bu yawmal xiyaamati jotee nag malaaka yi li ñuy wax firawna ak ñooñam yi ne leen safara ngoog adxulu dugg leen safara de yéen firawna ak ñi ko toppoon ñëpp dugg leen ci mbugal mi gën a tat ndax moom ngeen di xarul de way yatahaajjuuna bés ba danañu xuloo ñoom xeefar yi buñ xasee dugg safara ña ngi fa nekk di xuloo de finnaari ci safara fa yaqulu tey wax ad-du'afaa'u way néew ñu doole li lazina ñeel ñaaña istakbaru réylu na mo inna naka ñen kunna nekkoon nañu tabaandi way topp da ko ñeel leen di bu ko defee nag buñ nekkee safara ñi nga xam ne duñu bokkuñu woon ci kilifaay xéefar yi waaye dañ leen a dugal rek nit ñee leen programme rek ba dugal leen ci diine ji nekk su ko defee nag buñ duggee àllaaxira duggee safara ñoom ak seeni sang ñu ngay xuloo ñu naan yéen nañu sababal lii yépp yéen nañu daan wax gannaaw nag loolu am na mbugal mi tey bon xanaa da ngeen ko xaaj liñ ci da ngeen ñu xaajal suñ mbugal mi jël ko ndax yéen nañu ci dugal fahal antum ndax yéen mughnuuna way jëñ ngeen an naa walis ñu nasiiban cër mina naari ci safara de xanaa bon gannaaw yéen nañ toppoon ñu ngi nii dugg nañ safara xanaa man ngeen ñoo jëñal dara ci safara si loo xam ne duñu lakk xaala wax leen dina ñaaña istakbaru réylu nañu inna naka ñun kullun képp ci ñun fiiha aji nekk lañ ci safara de ñun ak yéen ñëpp ñu ngi ci biir safara ñoo def li ñu ci indi de inna allaha naka yàlla xad xakama àtte na mu bayna ibaadi diggante jaamam yi de jeex na yàlla àtte na ñun waa safara yi ñu ngi nii ci biir safara de waa aljanna yi ñoom dem nañ aljanna wa qaala wax alladina ñaaña fi naari way nekk lañu safara ñi nga xam ne nag ñu ngi biir safara ña ngay wax li xasanati jahannama ñeel bëkk néegi jahannama ya naan leen udoo ñoom waa safara yi ñooy ñaan bëkk néegi jahannama yi ne udoo ñaan leen rabbakum borom seen ñaanal ñu seen borom yu xafif mu xoyofal anna ci ñun yow man bés rek
moo yafal ci ñun mbugal mi rek benn bés bu may ko rek ñu noppalu ko de minal azabi ci mbugal ma yo xafif annaa yawman yo xafif moo yafal annaa walis nu yawman bés minal azabi ci mbugal ma de moo yafalal ñu mbugal mi benn bés rek xaalu bi leen malaaka yi dégloo ñu wax loolu ba pare xaalu wax leen malaaka yi ne leen awalam tëkku ndax nekkutoon taatikum di dikkal leen rusulukum ay yónant yéen ay yónant seen bi bayinaati ci kawtef yu biir ndax malaaka yi di leen laaj ndax yéen ay yónantu ñëwuñu woon ci yéen di leen indil ay tegtal yu wér ne yàlla leen yónni xaalu ñu ne balee anaam ñëwoon nañ kay bañ tontoo loolu nag malaaka ya dal leen fa bàyyi ne leen fekkee ñëwoon nañ yéen a bañoon bon nag léegi ñaanal leen seen bopp de xaalu wax malaaka yi ne leen fadoo bon ñaanal leen seen bopp ñun duñ leen ñaanal de wama duwaawul kafirina déet ñaan ak aji weddi yàlla xéefar illa fi dalaalin ne ji nekk la ci ñàkk de ku gëmut yàlla xéefar bu gëmut yàlla ba pare na danga koy ñaan sa ñaan googu du mujj fen doo am dara yàlla du la ko wuyu de inna naka nun yàlla la nansuru danañu dimbale rusuluna ay yonent sunu ñi nga xam ne yàlla moo leen yónni yonentam yi ak ñi nga xam ne ñoo ko wutu borom xam-xam yu mag yi ñu ñëpp boo demee yàlla moo méngoo seen dimbal yàlla moo leen di dimbale pexe yuñ leen di mën a fexeel ak luñ leen yéene pour def leen ko yàlla moo leen ci musal de moo tax ñooñu yàlla nee na moom moo leen di musal kenn mënalu leen dara de waaye walladina ñaaña amanu gëm nañu fil hayaati ci dund walladina ak ñaaña amanu gëm nañu fil hayaati dunya ci dund fa dina de ak ñi nga xam ne itam gëm nañ ñooñu nga xam ne yàlla leen yónni ci àddina ñooñu itam ñi leen gëm itam yàlla dina leen dimbale de wa yawma yaqumu bés ba dana taxaw la saadu seede te ñooy malaaka yi di seedal ne yonent yi li leen yàlla yónni woon jottali nañ ko yawma laa yanfa'u bés ba jëriñ tit az-zaalimiina aji tooñ maaziratuhum nganti seen de bés ba àllaaxira malaaka yi danañ seede ci kaw mbindeef yépp ne yonent yi li leen yàlla yónni woon jottali nañ ko su ko defee ñu oo nit ñi laaj leen ndax li leen yàlla ndax li yonent yi ñëw nañ ci yéen ñoo fi gën a mën a fet ñu ne déedéet waaye itam ñu laaj yonent yi ndax jottali ngeen yonent yi ne jottali nañ de bu ko defee nag xeetu yonent yàlla Muhammad mooy am darajaay ne yàlla li nga yónni yonent yi moo tax jottali nañ ko yéen a mujj ñëw xamu leen li ngeen di wax lu ngeen di seede lan la ñu ne ko ñoo mujj ñëw waaye yaa ñu wax ne sa yonent bi moo gën a mat ci yonent yëpp lu mu wax rek noonu la te sa yonent bi moo ñu nettali ne yonent yi jottali woon nañ de moo tax yàlla ne leen seen shahada bon nangu na ko wala moom yal na leen allaanatu soril yàlla ak yërmandeem de ñoom xeefa ñooy ñëpp duñ jege yërmande yàlla wala moom yal na leen suu daari mujj kër de kër gi gën a ñaaw ëllëg ci àllaaxira mooy doon seen kër te mooy safara de wala xadaa tey na ñun de jox nañu Muusa alhuda njub ñun yàlla wàcce nañ ci yonent yàlla Muusa njub te mooy tawraat bi nga xam ne jox na ko ak yeneen kéemtaan yi mandat de waaw ras nañu may bani israila alkitaaba tawraat yàlla may na yàlla na ci yonent yàlla Muusa tawraat may ko bani israila de hudan muy njub di aji hudan muy aji juble muy téere boo xam ne dafay jubal ñi ko topp wa zikra tey waat li ulil albaabi ñeel borom xel yu sell yi fasbir mu ñeel yow yonent yàlla Muhammad inna waadallahi naka dexelab yàlla ci dimbale ay ñooñam xaqun dëgg la mu de mu ñeel rek yow yonent yàlla Muhammad li yàlla dexal ne dina dimbale ñooñam mu ne loolu dëgg la de waaye wastaxfir jéggalul li zanbika ci bàkkaat sa de yéen jullit ñi jébbalu seeni bàkkaar rek tàmbale ko ci yonent yàlla Muhammad wasabbih sabalal bi hamdi rabbika min mu ngay làmboo cant ak borom sa de sabalal yàlla te na nga sant yàlla de bilaashi yi ca lélég ca suba walib ka bilaashi yi ca guddi walib kaari ak ca suba de
suba ak ngoon guddeeg suba yëpp del bari looy tudd yàlla del bari subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim ak mboolem tur yi nga xam ne dañ koy tuddee yàlla mu ne loolu dee ko baril ndax loolu mën na far ay njuumte yoo xam ne def nga ko boo tuddee yàlla tudd yàlla googu mën naa far njuumte yooyu de inna ladina naka ñaaña yu jaadiluna dañu dagge fi ayatillahi ci alquran yàlla ji bexey sultaan ci dowut lay di li wax ci alquran te amuñ benn lay bu ñu waxee ci alquran ataahum bam dikkal la mu leen amul benn lay boo xam ne jógee na leen ci yàlla waxut ak ñoom wàccewut ci ñoom téere de ataahum dikkal na mu leen in fi sudurihum dee di nekk ci ay xol seen illa kibru ndara rëy rek dañu rëylu rek ndax ñoom arab surtout ñoom dëkk Quraysh benn néeg benn kër benn nit rek moo ñëw ne man da yàlla yónni ci seen kaw ñoom ñëpp seen xol yi duñ ko nangu de seen rëy gi itam du ko nangu bu ko defee dañuy bañ rek ku yàlla jubalut mënoo fexe ba jub de ku yàlla jubal nag kenn mënu laay tere jub de maahum deet ñu illaa kibrun dara rëy rek dañoo rëy rek maahum deet ñoom bi ba dara ñuy wéy jot càkkutéef googu nga xam ne moom la ñuy càkku ci yëkkatiku fastayiz muslul ci seeni xay billaahi ci yàlla muslul xayu xéefar yi muslul ci yàlla de innahu naka moom yàlla xoo moom sami mooy aji dégg seeni wax albasir mooy aji gis seeni jëf de di ngeen nekk yëpp yàlla xam na ko de la xalqu samawaati bind ak asamaani juróom-ñaar wala de ak suuf yi juróom-ñaar ak waru moo gën a màgg moo gën a rëy min xalqi naas ci bind ak bindeef yi de asamaan su rëy si ak suuf si yàlla bind ko loolu moo gën a rëy bind doomu aadama de te moo gën a jafe bind doomu aadama ñoom ñëpp nag li leen yàlla sant rek ci lañ nekk asamaan li ko yàlla sant rek ci la nekk biddiw yeeg weer yeeg ñoom ñëpp yoon bi leen yàlla tëralal rek ci lañ nekk suuf itam li ko yàlla tëral sant rek ci la nekk de doomu aadama kay moo nekk ci kaw suuf di xëccoog yàlla de waaye li yàlla bind yëpp nangu nañ da leen yàlla bindee ñu nekk ci di ngir topp yàlla de waaye doomu aadama nag moom moo am réy goo xam ne foog na ne lu ko neex mën na koo def de moo tax buur ne la xalqu samaawaati bind ak asamaan juróom-ñaar wala de ak suufi juróom-ñaar ak baru moo gën a màgg min xalqi naasi ci bind ak nit ñi de moo bu fekkee bind jafe na bind asamaan ak suuf moo war a gën a jafe ci bind doomu aadama walakin lu fi nekk ak sara naasi gën jee bari nit ñi laa yàlla moo na xamuñ loolu de allahumma salli ala sayyidina muhammadin آمين يا رب آمين الشيخ إبراهيم في المؤتمر وفي ملاك الحج والمؤتمر الشيخ إبراهيم في المؤتمر وفي ملاك الحج والمؤتمر الشيخ إبراهيم في المؤتمر وفي ملاك الحج والمؤتمر وفي مقامه وفي مروته وفي الصفا وفي استلام الحجر الشيخ إبراهيم في المؤتمر وفي مقام الحج والمؤتمر والمشعر الحرام في نيني وفي من أيام رمي الجمر وفي المدينة وأرجائها فزله ليفتي فبدر الأمر الشيخ إبراهيم في المؤتمر وفي مقام الحج والمؤتمر والشيخ إبراهيم رضي الله عنه في مصر والشام ومدن بوكر يقيم أو يمر من الهدى حيث أقام الشيخ أو حيث من الشيخ إبراهيم في المؤتمر وفي مقام الحج والمؤتمر ينبذ